xalaatuma noppi ndekkoon ma yaafus te man a way fi bambali de la rus ndem aw ma kër ak kiy dërëm wala jur te man a way sëriñ balaa na luy ngor waa Sénégal bu ngeen amee taw feexu sante ko waaja mooma moo ko waaxu mooy maami Cheikhu Mbàkke Gaynde Fatma way ko lu war la xam ko doy na war ma cey bàyyi Cheikh Fadilu may dongam ba kajaa njureel ga kooka mooy soppem ba magam ja am li Moustapha taawam ba kawutu baay ba kooku mooy yaaram ba cey Ahmadoo ngi bàyyi Cheikhu Baara di rekki Moustapha sëtu Maam Jaara cey bàyyi Cheikh Salihu maa ko bëgg saxoo di way ko maa ko war di tagg maqaama yi sëriñ si xëy di siiwal du asakay sëriñ ba mbay di géewal bëgg rasulallahi moo ca jiitu ñaweex ku ñuul na teew fi moom ne tottu muqaddamaat lu mel ni moom ciw tagg ci Moustapha Ahmadou yaa ko bëgg kursu karaw lañ ko takkal ca baat ba tax kenn du naa ku jiitu woon fa njàb ba muñ aka muñ mucc aka mujj mbir ma te njëkke targaak coono yooyu di xaw ma maandu ka sambu ak defar ñooñ diine tabeek woroog tubaab ya waaj dañ génne maandoo ka sambu ak defar ñooñ diine tabeek woroog tubaab ya waaj dañ génne ba gisagul te xel yi xol yi dal na sun tey ëllëg jantum ngëneel fenkal na ku way wayul ko lam wayal de dog na xam-xam lu waaja way ko laa ne war na bëgg ko laa amul sagoom saa cër yi jëfal ko yam ca doy na roy jàmbaar yi way Bamba ndem boroom kër ak njëlëm la wàccul ko way ko nii la mel ma wax la way Bamba ndem boroom kër ak njëlëm la wàccul ko way ko nii la mel ma wax la Seexul Xadim jërëjëf